képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf. Cheikh Ahmadou Mokhtar mii nee na mu ngi leen di sant bu baax ci taxawaayu rafet yii ngeen taxaw si Ahmadou Mokhtar. nee na mi ngi leen di jottali nuyoo Cheikh Mouhamadou Mountakha nee na mi ngi leen di siyaare di leen nuyu. nee na mu ngi leen di jotal nuyoo Serigne Mountakha Mbacké mu ngi leen di siyaar te di leen nuyu ak ngërëmam. nee bu loolu jàllee nee ñun mbokk yi fi teew yëpp. njabootu Cheikhul Khadim bi fi nekk yëpp. ñu ngi leen di nuyu ci suñu ak mbokki taalibe fi teew yëpp ñu ngi leen di nuyu ci turu Serigne bi ndax lii ngeen def nee ak ket da cee war ku mat sëkk nee kii ñu koy defal dañoo rafet njort ci mbiram ni ku fi bàyyi koo ni di dox ba nëgëni si nee ndigal rek la fi nekkee woon. nee ndigal rek la fi nekkee woon. nee ndigalu sëriñ bi rek la fi Cheikh Ahmadou Mokhtar nekkee woon. nee ndigalu sëriñ bi rek la fi sëriñ bi nekkee woon. ak bëgg lu baax rek. ak bëgg lu baax rek. ak woyof tooy. te mën a jaxasoo ñëpp. te mën a jaxasoo ñëpp. nee loolu nag su xasee am rek. nee loolu su xasee am. nee moom wàcc na. moom wàcc na. li ci des mooy. ñu jébbal ko sëriñ bi rek. jaarale ko ci Cheikh Mouhamadou Moustapha. jaarale ko ci Cheikh Mouhamadou Moustapha. mu dem ca Cheikhul Khadim maamam. mu dem ca Cheikhul Khadim maamam. nee bis ni ko tey jii. nee bis ni ko tey jii. sëriñ Modou Moustapha. taawu ko. ba jébbal ko Cheikhul Khadim. nee bu loolu jàllee. ñu ngi sant jullit yi nga xam ne. ñoo fi teewal Serigne Cheikh Mbacké Madina. nee na Serigne Cheikh moo fi waroon a teew. nee su mënta teew it. yebal na Serigne Ibrahima ñaanal. mu teewal ko. ak Daaru Xudoos yëpp. nee Serigne Moustapha xalifa Serigne Bara teew na fi. mbokki taalibe yëpp teew nañ fi. mbokki laqarab yëpp teew nañ fi. ak mbokki dëkkandoo yi. nee loolu nag bu xasee ba am. lépp mat na. nee jébbal ko Serigne bi rek. jébbal ko Serigne bi rek. bàyyi koog Serigne Touba maamam rek. fu mu bëgg a àgg. Mbàkke mu àgg fa. fu mu bëgg a àgg rek mu àgg fa. nee na ñaan gi dimanche lañ koy def. ñaan gi dimanche lay am ca Daaru Xudoos. ñaan gi dimanche la. képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.